أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يصلي على نبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل وصحبه ومن والله mbokk yi gannaaw bi sante borom bi subhanahu wa taala julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam naa ngi leen di wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu dëkk di leen fàttaliwaat naafila guddik weeru koor gi si kàddu gi ndongole Haaruna Nduur jaalibatul maraaxib waaye ñu leen di fàttaliwaat wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si xadiisu tey bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir fal yuxsin ila jaarihi nee na ku gëm yàlla ak bés bu mujj ba na rafetal jëme si dëkkandooram wa man kaana yumin billahi wal yawmil aaxir fala yuxsi jaaruhu képp koo xam ne tamit dafa gëm yàlla ak bés bu mujj ba bu mu lor dëkkandooram kon mbokk yi tey la guddi fukkeel ak benn ku ci julli ñeenti rakaa bu ci nekk faatiha benn yoon ak inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon aqul yaa ayyuhal kaafiruun aqul huwa allaahu ahad bu ci nekk juróom-ñaari yoon bu selmalee mu wax laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim juróom-ñaar fukki yoon julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam juróom-ñaar fukki yoon dees na ko jéggal bakkaar yu njëkk ak yi mujj te laaj ju ci nekk dees na ko ca bindal tiyaabay jaamu yàlla am at dana mel ni itam ku goreel juney jaam sarax juney diinaar reggal juney ñu xiif wodd juney ñu rafle te lépp lu nekk ci kaw suuf dina ko jéggalul yàlla moo xam lu wow la wala lu tooy te dees na ko musal ci balaa yi ak fitna akub xiif akub ragg ak sadum jinne te dees na ko musal ci mettitu dee te dina tabbi aljana te dees ko xisaab yàlla nañu suñu borom nangul te nangul leen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu